salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet bu Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di xool noo leen def tey j'espère que ne mercredi bi yéen a ngi ko doon waajal bu baax a baax macha allah ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk si àdduna bi comme ni ma ko waxee toujours nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom tam jox leen seen wàccuwaay ñaan leen yaa defal leen jàmm baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne moom mooy suñu président nuyu waale suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye bu baax a baax jox ko wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér bàyyi ko ak sagom si bàyyi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam nuyu nee naa képp koo xamante ne actuellement yaa ngi si suñu réseaux sociaux yi di ñu seetaan aussi nuyu nañ la waaye nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaa leen baax a baax yaa leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm baax a baax si bàyyi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam xool ñu nekk si hôpitaux yi tamit ñaa leen baax a baax yal na yàlla dimbali leen ba ñu génn ñoom ñëpp tey nuyu bi dama koy përëxee xam nga lu tax dañoo xaw a tardé waaye nag maa ngi nuyu Jara bu baax a baax nuyu aussi ñëpp ñi nga xamante ne saa bu émission bi commencé dañuy toog jàkkaarloo ak ñun dañuy seetaan sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa la nuyu jotaa Ngor bu baax a baax borom Mauritanie nuyu waa Ngor waa Yoff waa Dakar Plateau Gueule Tapée Fass Colobane Médina fi fu waay ne rek ziar nañ la bu baax a baax jula sa wàcc waay waaye tey nag fi ma sañsee tey Souleymane Diouf moo ma génnee fii Jules Création marché Wakaam tey damaa am gan gu rëy ñëwoon na fi bii passé daal di ñëwaat tey donc tey damaa bëgg ligne bi toj man ngeen commencé woote dès maintenant donc sponsor yaa ngi fi warga baa ngi nii aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal si li ñuy maye muy li nga xamante moom texta bi dañ koy maye tey nag dama leen di bàyyi ki ka war a maye mu ngi fii taxaw ma bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur Jama TV yi ñuy seetaan dëkkandoo waaw may naa soo ziar naa maa ngi lay ziar sama jeune animatrice bi di la ñaanal jàmm amiin yaa rabbi bu baax a baax di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna rawatina waa Wakaam nga xam ni baax nañ gore nañ bëgg nañ engagé dooleel nañ ma te dëkkuma fi dëgg la vraiment maa ngi ñaanal Wakaam yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ko mbooleem jullit amiin yaa di siwaat fi nga mujjee rek muy ñi nga xam ne caabi da leen a féeti ginnaaw dëgg la surtout yàlla dimbali leen ba ñu mën a génn delluwaat seen activité di ñaanal ñi génn àddina yàlla yërëm leen jéggal leen seen i bàkkaar di am contentement ak mbégte nag ci teew ji ma teew fii di Jama TV ñu nekk ay nit yu baax mais kenn rawul ak yow sori fu sori dëkkandoo waaw dañuy dëkkandoo ba pare fu sori bi da koy jar xam nga fii bu doon fii ba ci record da ngay ñëw ndax xam nga lu neex mooy nga ñëw bërëb xam nga boo ñëwee bërëb mu sori lool bu naqari woon doo fa ñëwaat waaye xëy na ba nga ñëwee am na nuñ la taxawoo am na nuñ la soutenir li jënti wuñ artiste bu mag artiste bu ndaw ku fi ñëw ñu jox la sa wàccuwaay kon Jama TV yàlla leen yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi ma ne dëkkandoo yi di nuyu nag dëkkandoo yi waa Sam-Sam waa Sam-Sam maa ngi leen di nuyu di leen ziar lu bare waa Sam-Sam ndax ñoom ñoo dooleel seen doom ñoom ñoo dooleel seen artiste nee naa la benn artiste fekkul seen bët bu dul engagé chaque jour ñu ngi may ñaanal di ma conseiller di ma encouragé kon Sam-Sam dëkkandoo yi tey maa ngi Wakaam te fal nañ ma fi chef de quartier nag muy fal nañ la chef de quartier maa yegg nga lool chef de quartier gi soobi laa teggi teg la fa suñu koñ am nañ problème macha allah man tam ma am mbégte bu baax a baax ak contentement dalal la suñu plateau tey nag comme ni nga ko waxee woon déjà présent nee naa leen ngeen jël seen téléphone man ngeen woote ubbi nañ ligne bi ñaar numéro yaa ngi ko 78 bi 116 82 38 wala nga def 206 def 204 209 ak 206 ak 209 daal di ba 54 daal di mën a accéder si biir émission bi donc yéen ñi di seetaan jël leen seen téléphone ngeen woote engagé ngi ñii loolu leen bëgg tey dina leen ko may ndax tey ñoo ubbeendoo tey tàddeewul donc engagé dañ fi am lu bees tax muy warga bii nii warga bi dañu sponsorisé émission bi donc warga 3x la tudd warga 3x waaw mu ngi nii la warga 3x loolu kooku lu ñu ko war a créer sax bu ma jaaxal li 3x bi yow mu créé ko xam nga damay def damay bàyyi ba ñuy kii 3x dañuy defaat beneen vidéo bis bu ñu koy defaat ma woo la nga ñu def sa participation ñu daal di lay jox la war si yow donc 3x moom bu liggéey tur bi rek war na am solo waaw war na am xam naa ne solo boo ko naanee di nga ànd ak cawarte est-ce que xam nga ne des fois su ma xëyee sama yaram dafay day tayal donc balaa muy sawar il faut ma laal warga bi may naa la mere naa la ah kay billaay yow lii nekk ci ruq nga toog si ruq moo ma jaaxal loolu saa bu ma xëy fëgg fenêtre bi rek coono la jàkkaarloo dëkkandoo yi di traité kaay coono la def ci warga bi ma ci naan loolu laa def incha allah dama lay gis si warga mais balaa boobu damay daw léegi njëli publicité bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi en attendant ñi nga xamante ne ñooy préparé woote yéen ñi di seetaan man ngeen a woote nee naa la warga yi ñu ngi fi dañ leen koy may waaye itam lii itam dañ koy maye tey engagé laay bàyyi mu may leen ko lii tamit day maye donc yéen ñi di woote
am chance la rek da ngeen di woote rek bu ko defee rek engagé xool laaj leen ba xam ndax yéen a ngi suivre Diama TV ndax yéen a ngi suivre aussi li nga xamante ne moom mooy li muy def ndax moom defe naa ne kenn du ko présenté si mim réew man de wax dëgg yàlla man fan sam laa man dama koo bëgg damaa bëgg ay vidéo am saa bu ma xëyee su ma léegi mérituma parce que ndax moom macha allah yàlla la yaa defal jàmm donc dañuy daw léegi jëli ji li nga xamante ne moom mooy publicité bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi. Aïcha mu ngi noonu loolooy warga 3x comme ni ma leen ko waxee fan yi nee naa leen macha allah beneen warga ba ñuy jaay si boutique bu baaxul bëgguma tudd benn warga bëgguma def benn publicité warga waaye daal li ma leen mën a wax mooy li nga xamante ne moom mooy warga bi mooy bu baax mooy 3x bi ku ko xamul defe naa ne war naa la ko barki démb war naa la ko démb donc daw leen ngeen dem si grossiste bi nga xamante ne moom moo nekk cinéma moom mooy jaay warga bi fii si Wakaam ku ko bëgg rek boo leen wootee seen numéro incha allah di ngeen ko xam dinañ jël numéro yi incha allah léegi-léegi daal di leen koy jox mbaa ñu deg ko si suufu écran bi def leen ngeen koy gis foofu fi suuf nga xam ne ko bëgg ku ne rek foofu ngay daal di woote ngir daal di mën a am si warga bi donc yéen ñi nga xamante ne ñoo leen seetaan sajji leen nag ngeen woote dama leen di bàyyi engagé mu daal di jël émission bi defal leen émission bi neex de man sama ko invité moom ke sama ko invité léegi fii laa koy bàyyeel dem taxawee ne le mu daal di ñuy defal dëkkandoo yi donc dëkkandoo yi tey dama gis lu ndaw loo defoon fan yi yaa ngi génn di wax waa engagé kaay nii ba pare man li laa fi nekkee xam nga comme ni ñu koy waxee toujours nee nañ invité boo ko amee masama gan danga koy ganale man nag lii laa xam gan ganale laa xam gan gu ma am rek incha allah boo ñëwee fii laa daal di teg daal di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan donc yéen ñi nga xamante ne ñuy suivre démb defe naa am na ku fi ñëw jël sa fi tuseem yi mu gañe woon bëggoon naa nag fekk ma fi ba ma jox ko waaye dafa ñëw sama ginnaaw ñu jox ko tusi yi nga xamante ne moom la gañe donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan woote leen seen wàll mu ngi fi da ngeen ko jël incha allah donc 3x ñu ngi ziar baax a baax ñoom booy ñoom tonton Ibrahima ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom lii di 3x bi ñu ngi leen di ziar baax a baax foofu sa cinéma bu Wakaam dëkkandoo daal photo yi man daal sama photo dama ko dagal a génnee ndax tëyër ba ka ñaw baadu sama fukki tiir moo la ñëwaat wala moo ma neex ko tiir xam nga tëyër bu njëkk ya tamit dëgg la te li ma neex ci ñoom daawuñ sàcc ti si de dëgg parce que gis nga samay tànk tubay bi waaw rëy na de fur na bu romb boy man xam naa ne moom su ma dee bu ma bindalee ay bàkkaar ni ma tibb nga suufu jàmbur du ma ko weddi ndax tànk tubay yàgg naa tibb suufu jàmbur di ko yóbbaale loolu xam naa ko donc loolu kan moo ko ñawal nga loolu sama kii ñes ko tiir ki ñawaloo ma ci càmm do ko xoolal sama tata si ñes ko tiir benn apprenti moo ma ko ñawal moo la ko ñawal dañoo am fit bëgg teer a beeru mu ñawal ma ko sama yaay yóbbu ma ba studio ba xam nga du ma bàyyi ma dem ak sama sab du ma joxloo ay pause may teg ay pause am na fi boo xam ne moom maa ngi leen doo ma takkoo bi ma toog nii ne damaa teg la samay tànk rek nii waaye baal ba xam nga man lañ jekk waaye moom ay photo laay génne sama waaw photo yi kañ ngay génne dinaa ko génne xam ñëpp ma koy laaj taw nag gis naa ngi ñi di génne suñu photo teg si kii bi teg si li nga wax si suuf photo bi ay cornière waaw ay cornière ay kii ñi nga xam ne ñu koy waxatee sax daani tiir tiir yu ancien yooyu nga mel ni gazon Sénégal yàgg naa neex nag est-ce que xam nga sama yaay am na benn robe boo xamante ne dañ ko joxoon donc robe bi dañ ko daamine gros fil ba si suuf mu am ay per saa bu ko génnee wax ko sol rek ñu ne sama yaay lii moom xewatul dindee mu ne ma xoolal yéen xamoo ne li xew engagé boobu ka xewatul nag ndax waxuma la xew sax waaye diis gi mu nar a diis per yi feneen la diis ay ca mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre nee naa leen ma ngeen woote 78 la 116 82 38 Sadio ngeen démb nag Sadio leen tey ndax tey damaa am gan gan dañ koy ganale te engagé defe naa ne kenn du leen ko présenté est-ce que du ma bàyyi régie bu fekkoon amoon na foofu benn vidéo mu daal di ma koy tegal wala régie amoon foofu benn vidéo dese woo benn foofu boo dese woon benn dina ma arrangé nga tegal ma ko su ko defee rek ñu daal di xolandoo engagé ndax fan yi TikTok bi comme ni ñu koy waxee xam nga toujours ma moo la ko nee naa nit ki si li nga nekk ba am si tey jii li nga xamante ne moom nga am tey bul ko wàcc yoon benn yoon di nga gis ñoo xam ne dañ lay commencé gis naa koo xamante TikTok mi ngi commencé di la toppandoo gis naa sa benn genre toppandoo donc affaire yi du benn ku nekk kii engagé moo koy bégal kii keneen koy bégal xam nga bi nga jógee TikTok bi yàggul mais nit ñi macha allah dañ laa jox bopp donc loolu bul ko comme tey man ni ma nekk mën naa am koo xamante day liggéey si télé bi comme man di def émission comme man mais man sama bopp laa xam xaw ma ko sam donc ñu ngi leen di wax aussi ne leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëggee engagé nañ gën a jàpp gën ko jàppale waxoon naa la bi passe nee naa engagé na il faut ñu wax si li nga xamante ne moom mooy wayu Aïda Samb bu bees bi jéeg jéeg ji waaw yëngal na dëkk bi de
bépp jeeg bu bon bu ne fatu nga làqu nga sa néeg parce que li ko Aïda Samb wooyee noonu lañ ko créé waat. waaw naan ko ñu ngoro la nga bon takk la nga dof ba nga sëy see nga gën a yées sëy si nga yëngal kër gi yaa di xaj. xale yi jaaxal nañ ma. xale yi kay doo mu dégg maa jaaxal. moo tax jéeg bu ci nekk. waaw fexeel sa toog sa toogaay rafet dëgg la. donte boo nekkee ci kër mënoo satisfaire ñëpp. dëgg la mënoo parce que satisfaire ñëpp. nga jógee sa famille dem ci famille jàmbur rek dafa métti. dëgg la nga dem fa fekk fa ay nit yoo xam ne jikkooy bokkul. habitude yi benn du ci benn. fa fekk sa moroom rakk. dëgg la fekk fa sa moroom mag. rakku jëkkër magu jëkkër. am na njëkkee yoo xam ne sëyiwuñu. ak wujju peccor koy. nga bëgg a adopté wu ci ñëpp. dëgg la yàlla rek moo lay dimbali yow ma toute façon lu mënti am rek. yow wane fa loo xam ne waaw tey jii nii yàlla weddee sax dina sëy ko taxoon dëgg la xëy na waa kër ga ñoo xamul valeur am ba tax mu divorcé ndax nag sëy ak divorcé dëgg la lépp mbiru yàlla suñu borom dëgg la loolu la mais nag kenn ku ci nekk war nga mën a bay sa yow tànk ci sa biir kër ba bis lu yàlla di mënti def rek ñu ne defoon na sagoom daal waaye dégg naa daal ba way bi duggee am na jéeg ñu daw de jóge seeni kër te dem ñibbi nee nañ ma loo wax ni seen kaw amu fa nee nañ ma engagé la xaar pour moo ma jaaxal boole ko Aïda Samb mu kii ko ma ne ko yàlla tere moom yow waa jéeg bi si kër gi moo nu mu def damay dem kii ba label moo fi am doole ma dëpp way bi moo nañ la produire moo nañ la kii day produire na ma produire Jama TV ma créé way bi dëpp ko wayal ko jeeg bi waaw ma ne ko waaw moo wax ko ni ñu ko koy waxee rek ñu ngoro la nga dof takk parce que jeeg bi imaginer bañ ko waree takk ba dem mariage bi di jool li mu ànd ak otom bi egsi ñu naan marié bi ñëw na mu nekk ci néeg bi nekk ci oto bi di jooy bilaay dëgg la oto si ñëw looy jooy mu naan DJ bi waxoon naa ko su may dugg sama jour xew dama tegal ndaamel siré dama tegal ndaamel si mu ne dama ko tegal ñu dem ci DJ bi wax ko tegal ko ndaamel siré bi DJ bi tegal ko ñu génnee ci oto bi laa njëkk a rus daa génn ci oto nag ndaamel siré ma ca ko ga ndaam bi xoolal fecc yi yow fecc yi yàgg yi kenn feccatu ko bàyyi ci yéen kenn feccatu ko année 60 la woon année 60 la woon fecc yooyu ñu doon fecc ndax bool bokkul ndaamel loo siré ma ca ko ja ndaam bi man ko yow yaa ma def dëkkandoo yi amul bàyyi ci yéen bi dëkkandoo yi amul donc yéen ñi mën ngeen a dugg ligne bi dara amu si dugg leen 78 la 116 82 38 wala nga bëf le 106 209 daal di def 54 ngeen daal di dugg mën a waxtaan ak engagé waaye engagé dafa am lu am xam nga des fois tataay wax naa la man say vidéo yëpp dama siy jàng damay dee mais dinaa si jàng parce que tey tataay ak bus yi yëpp nu mu mënati doon oto boo mënti dugg day gis ñoo xamante ne tey mën nga gis xale bi amee tànk mbaa mu am lu koy metti mënul taxaw nga gis mag ñëw nga bëgg ko may mais doo mën a jóg mais dañ lay xool naan kii de nangam wala ñu lay xeelu wala gis mag meen yoo xam ne dañ lay xool ba si yàgg naa man gis naa si kenn dugg duñu comprendre waaye tam dafa neexul tam man des fois su may jël tata wala may jël dara damay dem ba arrêt ba gis nga fay jàng toog ko mu taxaw nga dugg toog léegi nga ñëw ba bu feesee départ mu ñëw nga jóg dëgg la maintenant li nga wax dafa metti ñun ñëpp comprendre nañ ni am na ñett ñoo xam ne tey jii nii mënuñu lu dul may leen place bu fekkee doon nekk waa muy handicapé wala jigéen wala màgget boo xam ne màgget na ba yéen mais am na si tam ñoo xam ne oto bi day romb ñu gis ne oto bi danqaloowee waaw ñu bëgg a dugg ñu dugg te buñ duggee buñ fa fekkee ni ba pare te jamono dafa toll foo xam ne mag a xale ci ñu ko wax ne sama digg lay metti képp ko toog di nga wéeru kon mën naa ne mbir mi fépp la oto bi bu feesee yenn fees da lay jaral bu dee leer na ne mënoo dugg taxaw nga taxaw xaaraat beneen mais tamit dafa metti nga am liggéeyu taxaw dugg ci biir tata bi fekk ko ba ci arène dugg fa dagg sa ticket toog ba pare nit ñëw bëgg nga jóg boo jógee taxaw sa yoon bi yëpp imaginer nga war a jógee Caaroy ba Wakaam wàccaat ñëw amaat liggéeyu taxaw nañuy comprendre man nag su may wax souvent maa ngi waxaale ci comédie waale mais maa ngi waxaale di lancer waale message yu grave dama dooleel jeunes yi pour buñ duggatee ci tata mag dama ko wax rek pour ñu dawal compréhension suñu diggante ñun ak mag loolu kese mais am na mag ñoo xamante ne ñoo gën a wér xale yi lu leer nga wax keroog damaa dem benn programme fekk fa samay maestro ñoo xam ne samay mag lañ ci milieu bi ma fekk leen amuñu place ñu taxaw ci ginnaaw ma ñëw taxaw ak ñoom te ñoom fa laa leen fekk rek ma ñëw taxaw ak ñoom taxaw ba ci kanam ma daal di sukk bi ma sukkee rek pam boobu sama benn papa ne ma yow yow yaa ñu fekk ñu taxaw ñi ngi taxaw ba tey nga ñëw toog fépp la méttee fépp la méttee mi ngi noonu tey ngeen daal di amaat ki nga xamante ne moom mooy engagé man ngeen woote téléphone bi amul dara amu si téléphone bi dara amu si bu fekkee dafa am ñuy woote di leen xajalante nee téléphone bi day tuur rek téléphone bi bàyyi leen téléphone bi ñi nga xamante ne ñooy woote may leen tuuti comme ça ñi mën a waxtaan bàyyi leen téléphone bi dëkkandoo yi woote waaw dëkkandoo yi woote il faut ñu woote tamit parce que dëkkandoo yi tey dëkkandoo yi laa indiwaat ndax ñoo ko recommandé fu ne nga noonu naan engagé Kazu Rajab ba engagé appel ba waaye kenn du Taliwis laay nag Taliwis laay dafa ndànk balaa nga gis Taliwis laay ma may leen lu ndaw engagé dafa dem ba Yoff jóge daal ba
waroon dem beneen daal ñibbise réer midi ba 18h mi door a feeñ. ma réer dugg ci benn bureau ñu naan ma ici c'est BCEAO ma ni waa lii lan la yow maa nga riir ba pare nag sama sëriñ ca dama koo yebbi am benn commentaire bu ne ma yow daal Yoff géej gi rek nga fa bàyyi yow damaa yebbe ba wala ci parfum xam nga vidéo bi ma dugal dafa dem ba à la fin amul kii bi waaw ñu téléphone bi di sonné amul solo mais ci biir vidéo bi yàlla xam na ko maa ngi naan may naa daf maa solo sol ma parfum wóor na yàlla mu pare te nag taalibi sax loolu la amee lu ko metti nag nee na ma keroog nee na ma la moo tax kii bi muy dem ma xoolee ma mu ngi dem la moo tax maa may nga léegi jàpp dama sol sama sac ba lépp xajatu ci sac bi damaa téye mais taalibi la yàlla na ko yàlla defal amiin yaa rabbi yàlla defal ko jàmm amiin amiin Baye Jibi Laay kenn moom ndeysaan dëgg la macha noonu nee naa leen bu kilifa gi dellu si waatoon bu ñu defar seen toogaay ndax keroog ci appel ba gis nañ ñu taxawoo gan yi taxawu nañ ñu dëgg la wàcc seeni lal jox ñu yëkkati ay teraanga jox ñu kër gën ñëw nañ fa ba ñu appel bi di jeexee ñibbi sax bëgguñ dëgg la bi laa doo bëgg ñibbi waaw temps lise la yàlla na la yàlla defal jàmm amiin amiin yaa rabbi macha allah ñu amoon mbégte bu baax dalaloon la foofu ndaxte ku ne xam na ne ku ne des fois nit da ngay bëgg mu dalal la mais nga bàyyi dal yëpp daal di ñëw suñu dal ñun tam dañ lay wax merci nag dama la wax dara ma lay bàyyi si biir rek xam naa bés dañuy xëy rek dañuy xëy rek mooy loolu li ñuy préparé kenn du ko wax dañ noppi rek di yàlla baax na incha allah yal na yàlla mottali yéene yi waaye nag yow engagé dama am sama benn rakk maa la koy envoyé des message mos nga yëg teer bi waaw mos nga koo jël ba defoo fa bêtise teer bi bêtise teer bi daal en tout cas man dugg naa yëf yi xat ñëpp taxaw ma daal di seen benn vitrine boo xam ne ci biir kenn togg fa ay benn di ñetti nit laa fa gis c'est rouge ma ne sarax ci biir kooku na ma ici c'est privé ma ne ko privé maanaam yow place yi xat nit ñi di taxaw place ak ni mu ne ñii dañuy am nañ benn kii boo xam ne 2500 la waaw ak kii am na beneen mu dem toogaat naa ko jàpp am na si biir beneen bi nekk si biir léegi nag ticket yi boo ko daggee boo duggee si teel boo daggee ticket dañ lay wax tant que génnoo carrément si teel bi waroo sànni bi ticket bi ba sànni woo sa ticket si sànni waaye gis naa ñu sànni bi ba kal bu ñëwee ci affaire bi kal amul fuñ teg xam nga da ngay tegaat ticket yi fii kii amul fuñ teg yi fii kal mu kale yi fii kal ñu war a fay léegi ñu war a fayaat 8000 mu laajaat leen xaalis ay kilifa yoo xam ne di sarax lañ jëm moom ngay sànn billaay ñu téye leen fa mais dafa am loo xam dafa am xam nga moom dañoo ànd dañ ko wax carrément ne ko booy dugg si teer bi di billet boo ko jëndee waroo génn ba si biti waroo dem ba génn wàcc rek sànni billet bi moom dafa wàcc rek sànni billet bi ñu yëg ba si kaw war a génn awa yombe ñu yëg ba si kaw war a génn ma scanné sama rakk bi scanné mu des moom ñu ne ko an sa billet mu réer na ñu ne ko dama seeti ji ka heureusement naka la moom baax sànni ko si poubelle bi si poubelle boobu la ko faree génn kooku am na sens waaye kenn du meer caama kenn du moom meer caama ne ba teer bi doo ko pare mu ne naa ko laajal ba xam teer bi maire yi mën nañ jaay ci biir ay ton mu ne maa ko laajal ba xam maire yi mën nañ jaay ci buntu bi ay ton ba xam dañuy fay par weer man ko amul benn problème dinaa la ko laaj teel meer caama c'est que man moom sama kanam gi dalaa nduroog parc aan dagg ticket 300 seetaan reetaan dem ñibbi nga ne naa dem ñibbi waaw des fois nag des fois il faut nag ñi di commencé di fay waaw dañu waroon def loolu parce que TikTok bi commencé ko di def ay kii monétiser ko ba ñu lay mën a fay li nga xamante ne moom mooy say vidéo yi ngay def. loolu maa ngi ko laajte woon mais ñu ngi naan il faut que nga am numéro extérieur. waaw il faut nga ut numéro extérieur wax nga dëgg. il faut nga ut numéro extérieur bi nag ndax jar na ko. xaaju sénégalais yëpp moom li ñu ciy sant yàlla mooy même bu leen TikTok fayul ñu ngi ci am ay projet dëgg la surtout yoo xam ne nit ak leen di gis tey suba rek am na ko ma envoyé message ne ma dama la soxla ci publicité ci ay tissus. dëgg la noonu mooy loolu daal la laa ne mën nañ ci am ay sens. ak kay mi ngi noonu parce que comme ni nga ko waxee rek gis nga benn liggéey du hasard. loo gis rek dafa am lu tax. foo teg sa tànk dafa am lu tax. donc nag dañuy ñaan rek lépp loo xamante ne rek bëgg nañ ko fépp foo xam ne ñu ngi fay dem yàlla nañ fa am luñ fa jëlee parce que loolu la ñuy ñaan toujours. xam nga tey ku ne ma woon tey man dinaa jóge fa ma nekk dem feneen. bay xam ñeneen ñu gën a kawe ñooñu wala may dem foo xamante ne ñu kawe rek ñoo fay dem du ma ko gëm. donc milieu boo nekk ak loo mën si nekk bu ko xeeb. da ngay daal di def li nga war a def rek ñu ngi leen di ziyaar yi engagé ñu ngi may laaj nee nañ sa jéeg ba. waaw jéeg bi nee nañ ndax kii na wala ndax def na planning wala. maa ko jiitu. maa dem te maternisé ma ne nañ ko croix ki amatul droit jur 2015 ba léegi nga am 15 doom. ah yàllaa ko may comme su suñ. day am doom léegi leewu ko léegi dem jaay ci marché léegi. waay. njurum léegi nu mu méttee yëgu ci dara ba pare bàccum lay taay gi soo yeew fete moo lay yee fete. man ma jël samay décision ferme na. daa dem hôpital jël sama kon nga comme uniforme comme ni ñu koy waxee. UNICEF waaw UNICEF. kër ga. waaw bu xale yi wàccee nga yaakaar ne si mbusu tas la
voilà internat la man leen wallaahi yoruñu internat ay maire dañ fay ñëw naan ba xam kër gi daa am internat man leen yoruñu internat de wallaahi jéeg bay ñëw rek njurum kanam waaye yoruñu internat de billaay jéeg bay ma tooj rek foog ma tuxu il faut nga doon foog ma tuxu parce que vie fii yoruma ko gisoo mbàjj may sànq non yow doo bi kii foog ma dem mais léegi est-ce que mbàjj mu ngi commencé changé tamit mbàjj waaw mbàjj yi am na ñu ma bëgg a dool leen de mais ba tey gisuguma leen gis bu lay jox ñu la mbàjj def signe na ma dama laa bëgg a yónnee mbàjj am na ay prestige lañ koy xam ñuy fóot waaw woo nañ ma ne ma indil mbàjj bi ñu fu ñu fóotal gratuit bi kon yow prestige yi on la fu ñu fóot mbàjj moom ku ko war ku koy fóot moom dina doyawaat de ndaw ndox yu saf jimbo kin masi fataaya kii li ma mujjee woon a jox bi may dem li ma mujjee woon a jox bi may dem bi mu jógee appel ba li ma mujjee woon a te nga def ko ci kii yi mooy ndem yeex ndem yeeg yooyu te nga def ko ci kii fataaya amu fu ma ko def ma lëmas ko ci biir dara bi moo tax dara bi man nee naa dara bi am na naa ko ak dara bi est-ce que fu ñu ko fóotee juróom paan ndox wala juróom benn loolu ko def na tour du Sénégal dara bi war na dem Kaolack war na dem ziar général waaw war a def fële tamit am na ziar général bi nag da nga ko waajal kay ziar général bi suñu yëf la xam nga man nag waaw taaliba Cheikh dëgg la macha allah kay ziar kay dañuy waaj ziar général bu soobee yàlla ay tam li ngi noonu yéen la ngeen di xaar pour daa gi dugg donc comme ni ma leen ko waxee woon nee naa ànd naag 3X 3X bi nga xamante ne moom mooy warga bu baax bi warga garmi bi gis nga waaw nga war kenn du moom nee naa la matt yaa nga gën a tee ca law bay waaye yàllaay maa law dëgg la garab gu war a doon pénc bu ëllëg law bi du ko gis ndax gore si ko warga 3X ngi nii li pare te kale lu ñëw mu bale boole emballé te kenn du tribulé du léegi nee naa la dañoo dépassé warga yi ñuy naan waaw duñu ànd ak cawarte kay dañoo def parce que sénégalais dañoo bëgg attaaya dëgg la trop suñu sañoon mu doon warga lii dëkk bi changé boo warga 3X ñëwee ci dëkk bi waaw si la changé yàlla guddal seen fan amiin yaa rabbi parce que ñoom tam ñu nekk ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ñu baax lañu di def liggéey bu am solo donc dañoo dugg nee naa wàcc leen ligne bi boo leen wàcc ñu dañu mën a dugg ay ca ku nekk si ligne bi jox ma ko allo allo oui allo allo waaw salaamaaleykum waaleykum salaam nuyu naa la si loo ne maa ngi fi maa ngi si jàmm tur bi ak foo ñuy woowee tur bi ak foo ñuy woowee tur bi ak foo ñuy woowee France allo yaa may dégg ayca kooku dem na da leen may xoolal ligne bi da ngeen di kii da ngeen di patienté ndànk-ndànk patienté leen ndànk-ndànk engagé mu ngi fi mu ngi ciy ba 18h30 incha allah ñuy door a wàcc plateau bi donc nag yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan mën ngeen a woote ngeen def doucement 78 116 82 38 wala ngeen jël 206 209 ngeen daal di ba 54 pour daal di mën a accéder si biir émission bi donc bu leen ko yàkkamti def leen ko ndànk-ndànk su ko defee ñi nga xamante ne ñoo nekk si ligne bi mën a dugg te ngeen bàyyi buuxante bi jàppal leen si rek dama bëgg balaa ñuy génn fii ma am ñoo xamante ne dégg naa waaw nga Assane Fall mbaa Assane Fall waaw maa ngi koy créé lu baax incha allah. waaw dem naa fa barki démb dem naa fa wax naa ko waaw nee naa ko engagé woon na ma nee na daal dina la defaral loo xamante ne dina am solo. donc daal lu mu gën a gaawee gën a baax ndax bëgg naa daal ñu daal di lay teral dama fa dem fekk fa Njóogu Afia ma ne ko butigam macha allah dama koy nuyuwaale bu baax a baax moom Njóogu Afia mais kenn du waaw mu Serigne Fall kenn du Assane Fall ndaxte dafa nekk koo xamante ne ku baax la gis nga butigam boobu artiste boo xalaat ci àdduna dañ fay taxaw bu baaxul woon xam nga loolu du am mi ngi noonu donc daal dénk naa la Assane Fall moom su ma la ko dénkee fu muy dem yóbbu la te bu la yóbboo incha allah doo ko rékki ndax maa ngi nii macha allah tabarkalla maa ngi koy ziar baax a baax di nuyu waa Global Textile yëpp waaye tam maa ngi nuyu baax a baax waa Colobane marché Gambie maa ngi leen di nuyu baax a baax rue 39 angle 44 ziar naa leen engagé mu leen di nuyu baax a baax dina ñëw Colobane engagé kan nga war a dem Colobane il faut ñu dem Colobane parce que Colobane cas yi bari na fa waaw bari na fa ma dem traité ko waaw xam nga 25 ans ñu fa la certificat yombul fi ko ni sama noon ni laay bañ ñu kontaan waa Saleen waaw waa Saleen ana ñu parce que ñu fa ñu si jàmm fan yi ñu ngi waaj a juboo sax ne nee nañ dinañ ma invité ceeb bu xonk ba est-ce que wóor na ma invité ma dem bàyyi lépp rek est-ce que wóor na su may dem may kii dañ may wisal ndox defal ma lépp ma dem toog wóorul de dem kër sa wéy am na ñeen sonalee dara wóoru si waxtaan nañ maa liggéey waaw chef de quartier dafa teel trop na teel na waaye yàlla baax na ayca mi ngi noonu ba léegi yéen seen biir émission Mbayna Show mën ngeen di woote numéro yaay moom seen bas écran li nga xamante ne moo teg si table dañ koy maye tey engagé mooy maye man mayoo ma dara tey moom mooy maye waaye engagé waaw balaa ngay maye il faut nga téye leen
kii leen jàmmate leen ba ñu kii. parce que waxtaan ak ñoom il faut nga waxtaan ak ñoom il faut nga waxtaan ak ñoom mi ngi noonu donc ki nga xamante ne moo fi nekk tey def naa gis ngeen ko moom muy engagé monsieur le maire maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaar di la gis sa wàccuwaay macha allah yow nee naa kenn nga si man waaye tamit comme ni ma ko waxee nee naa la ku ma la booleel rek nga jël. xam nga Alboury mos boole naa ko xam monsieur le maire. Alboury mbër sama xarit la macha allah jawit muy magam ñëw na fi ñu ànd dem foofu sa mairie ba nga daal di def la nga war a def comme li ma la wax rek nee naa yow moom macha allah tabaraka ma lay baax yàlla fayal ma la yal na la yàlla defal jàmm baax a baax waaye nag kii sama xarit la sama doomu ndey la léegi maax moom ay mbokk lañ ay doomu nijaay ay doomu bàjjen te bu ñu xasee ba ànd rek xam nga ne lu rafet rek moo si am donc dañuy xaar nga utal ñu benn rendez-vous rek su ko defee ñu ñëw bu ñu fa ñëwee rek nga daal di ma koy mën a defalal lu baax macha allah mu def dëkkandoo yi foofu sa mairie ba incha allah rabbi monsieur le maire Abdou Aziz Gueye Abdou Aziz Gueye wala fa ko wax ne nee na ab tegle bu guddee te daanuwul dëgg la ba jiitoo jub dëgg la ku ne gis na sa taxawaay rek fii macha allah kenn du moom jàmm amiin yaa ñu rendez-vous rek ñu teew kay dañuy am rendez-vous waaw si ngeen bokk il faut ngeen am si wàll waaye kenn du jaraaf Youssou Ndoye ñu ngi koy nuyu baax a baax suñu jaraaf bi defe naa keroog toog nga fi waxal ko lu baax macha allah damay oo Pape Fodé maa ngay wool waa buntu kër gi waaw waxal leen lu baax waa buntu kër gi ñoom Mamadou Dia ñu ngi si waa association AGEDO waaw association AGEDO waaw AGEDO ñoom ñooy ay xale Youssou Ndoye lañ ñu nekk ñu baax macha allah ñoo xamante ne alal lu leen boole kenn te loo am rek booy wooyee nañ si def la sa war ndax man xam naa si dara donc waa buntu kër gi wuy leen engagé mu leen di woo ak waa association AGEDO maa ngi leen di ziar lu bare loolu la nag olof a ko wax nee na dooley ndaw ak xelu mag moom lañu boole ngir tabax réew dëgg la te ku ne gis na seen ñambaar te seen xarañte ngeen jël lépp nag wékk ko ci mag ñi doon ay xale yi am kilifa jàmm rek ngeen di am jàmm rek yéen daa leen tijjil fenêtre bi kay il faut ngeen tijji fenêtre bi ñu sànni ko bu ko defee nga gis nag numéro téléphone bi dugg ngay gis nag affaire jékki-jékki rek message di dal par benn loolu may naa foo jaar yoon la ñu ngi noonu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom Pape Fodé aussi ñu ngi koy nuyu waaye ñu ngi nuyu tamit Doudou Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax waa AGEDO yëpp nuyu nañ leen bu baax a baax ay Régie damay bàyyi sama gan gi mu nooyi tuuti nga jox ma Kéba Seck ma dem jëli ko jox ko ñi nga xamante ne ñooy seetaan waaye itam def leen nànk si ligne bi nag dimbali leen ma yéen tamit ndax démb téléphone bi teg na aw ma sax fu ma waxee waaye nag dama invité tey da ngeen def nànk def leen nànk ndax ñun tam ñu mën a waxtaan ak nit ñi du dëgg ay Régie bu baax la nga jox ma Kéba Seck bi ñu dem jëli ji ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi. xam nga yii ci la bokk. si non léegi dem man yéen gisoo leen li ma gis non fii man engagé du nit li nga Fassal joxe non engagé du nit déedéet may ñu foofu tuuti clim bi tuuti rek ndax ñu ñëwaat tuuti. bàyyi suma toogee jàpp sama ñàmbur. nga may yëngal. ba loolu def. xam nga noonu aw ma ngor ci lii. waaw. gis naa ne fu mbaar bi fi ñu mëppee mbaar bi cool gi tege mbëng gi tege muy yëngu xam ne dootuma amati. waaw kay gis naa la. baax na waaye mën nga fecc de. xam nga fecc moom. xam nga ala yiri kii bi waaw war nañ laa di koo tàgg des fois. artiste polyvalent la. kay lépp ngay def gis nañ la keroog sa festival ba amoon nga nekk fa di përier lébu yi sa diggante lébu yi lan la. lébu yi damaa yàgg ak ñoom ndax ku ne xam ne ni tubaab jalaaw. dëgg la lébu fekk baax dëgg la. te yàlla dafa def ma xamante fa benn troupe bu ñuy wax waa tubaab jalaaw mu nekk ay jàmbaar seen njiit tudd Maam Thierno tubaab jalaaw di leen nuyu ñoom Assane ñoom Capa boo xoolee mi ngi ci clip bi sax mu nekk ci clip bu dib bi tamit solu lébu bu diis bi rek d'accord moom ak sama beneen xarit ol jàng mooy kii waxu lébu yi rek dafay nekk ci waaw dëgg la ñoom samay gaañ lañ te dama yàgg ànd ak ñoom suñu demee festival bu nit ñi di solu tikulóor yi ñii di sol taman tukulóor laa de ñii di solo aada tukulóor yi ñii solo aada séeréer ñii solo aada njaago man ma dem topp leen ñoom léegi ne damay ayca am na ku nekk si ligne bi 78 la wala 206 allo salaamaaleykum borom mariage baay no borom samedi la ka borom samedi moo nekk ay seen waa mbaa xam nga ni samedi du yomb du yomb émission naa la ba li nga ñëw. incha allahu rabbi dina mel ni ooyoo gëleem. xam nga xam nga ñu télé ba si télé mooy woo. bu dee sama bopp tey de kon ñu la dégg. ndeysaan.
yow na sa xol sedd ba bis ba incha allahu rabbi. ay daa ba ñu dem na bu leen wootee bu leen déglu télé bi da ngeen déglu ak seen téléphone su ko defee déggante bi mën a neex nee na ma invité naa engagé ma nekk incha allah dinaa ko wax te dina ñëw samedi bu soobee yàlla waaw mbàjj bi indaale ka soxla nañ mbàjj bi waaye engagé buy déplacé wu day mel ni ku jëm Paris loolu ma jaaxal waaw bés booy dem Paris nooy def ay bu waree dem Paris su ma eggee nga ma war a laaj ma eggee ba dugg benn bitigu tubaab jënd ci chips paquet chips yóbbu ko ci école xale yi séddale leen ko ñu leen génn rek ngeen wax engagé ñëw na moom leer ma ni dinaa tàqali ko koo ne oto mbalit bi waaw jaaykatu yaay bi romb riko bi yàlla booy voyage boo yoonu pour bi ñu naan la Clémentine Ndiaye ñu ko baxal yaa ngi kii ngi waaye wala ñeer jaaykatu frotté bi jëw dugg jaaykatu xabatu sawda bi déedéet waaw booy voyage léegi muy taw si bi oto yi te ñoom dañuy yor nee na dañ koy jaay te buñ la ko jaayee résultat bi moom par la force dañ koy gis loolu moom kay am na ku ma ko jaayoon ci oto mu woo ma téléphone maintenant bu la yàgg ngaa voyage da nga dégg loolu ki ma ko jaayoon mujj gi dama doon wër yéexate ñàkk la rombati rek Sénégal ku ne ngay convaincre say clients. waaw ba client bi ku ne waaw xarit dayewuñ su ma xeeru raay bi waaw marché Thiaroye xeeru raay bi am na maire bi ñu doon wax maire bëgg faalu maire bi danaa jël xeeru raay bi di ko jaay xeeru raay bi ñuy romb di ko joggat moom lay sam-sam juróom nga di ko seetaan yow seedoo kàcce te am dayam ñu romb jënd parce que gëm-gëm ba mu ci àndal la moo lay waral ni looy def ànd ceeg gëm-gëm xeeru raay bi nga xam ne moom la ñuy jéggi di romb moom lay sam-sam juróom waaw léegi yow mi nekk chef de quartier loo si wax lu ma ci mën mënoo si dara mënuma ci dara xam nga mag buur ngay dina ma rey dina mag buur rek mais bi di jaay ton bi keroog am na loolu nga wax bi nga naajee yeewu waaw naajee yeewu bi moom loo waxoon si naajee yeewu bi Mère Thiam am na lu ma ko bi bu mujj bi daal maa ngi naan Mère Thiam dama koo fekk muy jaay bàyyi ñaari rakkam ca kër ga ñaari rakkam yoo xam ne dañoo jóge dëkk ba ay ndeysaan ñëw ci kër ga seet si ko xam nga ñoo amatuñu yaay waaw ma fekk ko taliba ne ko li nga def ñaanu Mère Thiam sa ñaari rakk yéen fi ci kër ga ñëw seet si la gane si la jóge ba dëkk ba dese wuñ fi yaay seen yaay wax la may wax yëpp ma nga tey socc ba naan waaye gis nga bi ma waxee ba dem suñu kër naka te convaincre naa ko man daal naka laa jékkëri mu romb ma bagage man ko Mère Thiam mu ne nu may def salaam moo yeey di waaye am na boobu nelaw ma biddanti jóg di laaj naa biddanti ni ñu koy waxee mooy ba ma koy wax pour mu lebal ma ton waaw pour mu lebal ton ma laaj sama rakk biddanti ni ñu koy waxee ci français mu ne ma cauchemar naka te rey na ma après ma nit ñi ne rey na la ma bëggoon koo pelante waaye xam nga ñoo bokk deret waaye yéen a bokk mënul nekk ma ne damay leb Mère Thiam ton mu ne ma Mère Thiam est-ce que bàyyiwul leble bàyyiwul jaay ton juróom ma ne ko sañ ko bàyyi jaay ton mën na koo bàyyi ci ñëpp nag sauf man parce que man dama am secret daa am lu moo ko xamal te kenn xamu ko mooy ton bi bu fanaanee da koy tàngalaat jaay ton bi mujjee jaay sëri fanaan na samedi dimanche lundi mu tàngalaat ko est-ce que xam nga ne Mère Thiam li ñu koy wax noonu am na ñu koy def am na ñu koy def am na ñoo xamante dañuy togg dara dem di jaayi bu jeexee wala bu jeexul duñ xam ne yàlla moo dogal jeexul ale ko ñu indi ko jël seeni doom diwal leen ko déedéet dañ koy teg ci frigo yi di ko denc di gën di tàngalaat te bu yàggee yow mi koy lekk dafay am day toxique sa biir bi ñam bu fanaan sax mu baaxul dafa neex a xam billaay dëgg boo ko ñamee rek da nga koy xam donc foog ñuy seet yàlla ci li ñuy def donc maa ngi doon comédie ci Mère Thiam te defu ko mais juste maa ngi lancé waale loolu laa si jàng nag comme que xale rek ñooy kii merci beaucoup yow toujours man ne la fi may déggee bu ko fi ñëpp doon déggee dëgg la kon man gëm naa ne pour ñu gaaw ma blâmer du dëgg la donc nañu seetaat li ñuy jaay bu baax a baax xale yi ñoo ñëw di jënd seen yaay dañ leen di jox xaalis rek bàyyi leen ñu dem xale xàmmewul lu baax ak lu bon nañuy seetaat yàlla ci li ñuy jaay dëgg la il est temps ñu xoolaat bu baax a baax li ñuy def ay ca yow moomu da ngay bàyyi télé bi nga woote ak sa téléphone nga bàyyi télé bi nga déglu ak sa téléphone sinon déggante bi du neex ba pare aussi li ngeen bëgg doo leen ko am wax naa leen keroog nee naa leen su engagé ñëwaatee incha allah dinaa ubbi ligne bi waaye li taxoon ma tëj ko xam naa ko parce que da ngeen nekk si ligne bi yéen ñëpp bëgg ootee ndoo da ngeen di def ndànk-ndànk ku bëgg dugg ngeen mayante ndànk-ndànk sinon rek du baax bëgg dañ loolu Pa Fodé maa ngi lay ziar maa ngi lay xaar Pa Fodé bu dee yaa ngi may dégg maa ngi nii di la xaar boo mënee dugg si émission bi duggal ndaxte dama fi am gan te gan gi dama bëgg wax na si yéen ba pare sax nag damaa bëgg nga dugg daal dama koy nuyu léegi am noo def ak moom Fodé ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 wala nga def 206 209 nga def 54 daal di bés dugg si li nga xamante ne moom mooy émission bi Daouda Aw maa ngi koy ziar baax a baax chéri Daba moom mu ngi ba Mali est-ce que des fois di nga xalaat sénégalais yi nga xamante dañoo nekk comme côté Mali
ay Burkina ay Guinée Bissau et tout parce que télé bi ñëpp dañ koy seetaan parce que dafa nekk côté Guinée Bissau Guinée Conakry Guinée ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk Mali waa Gambie fépp donc dafa nekk loo xamante ne nii comme ni ma ko waxee woon keroog nekkul télécommune te yemul Wakaam kese képp ku jël sa télévision boo amee canal 7 di nga ko seetaan boo amee canal 24 di nga ko seetaan boo amee TNT di nga ko seetaan mais dafa am ñoo xamante ne dañoo immigré dañoo dem uti ji ñu ngi Mali ñu ngi Côte d'Ivoire ñu ngi Guinée Conakry ñi Guinée Bissau ñoo ngi tey lan nga leen su ma la waxee nga may leen dara lan nga leen mën a may ñi voyage yi waaw nañu gaaw dimbali seen soxna yi fi nekk ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen soxna nañ leen dimbali waaw Daouda Aw moom fi la bàyyi soxna moom mu ngi Mali seen jabar yi wuy nañ téléphone ba nengeñ waaw dëgg la wuy nañ téléphone ba nengeñ wi fi yëpp lu bees lu ñu gis jënd ko ne da xaaral ma denc xëy na suba mu ñëw xëy na at bi dina ko fekk loolu xeew yi ñu jëndaat leneen ñëw leen seen soxna yi namun na leen képp ku ci téye yal na la ko yàlla suñu borom yombalal amiin yaa rabbi képp ku la ci soxla téye yal na la ko suñu borom fajal amiin yaa rabbi ñëw nag ndax ñi mën a kott amuñu waaw ay jéeg yu pareen fi billaahi jéeg yu ndax pareen jéeg baa ngi ne waaw jéeg bi waaw bu ñoo dee timis taal na cuuraayu cantang bi cuuraay bi cuuraay boo ko tegee ci taal bi day mel ni fiiru chargeur damay sëqat man rek saxaas day dugg sama néeg di ma tooñ jëkkër ji daa sëqat ba amee asma feebaru poumon déedéet kay est-ce que doo ko wax dara tamit jëkkër ji tey la ko gën a nopp déedéet soo ma ko waxee ne ko danga koy essayer est-ce que loolu tam naturel na ah est-ce que loolu naturel na daa déggul daa desee jongi lu ko teree dugg marché Wakaam bii nii jënd ay affaire am teg waaye jëkkër dafa am courage moo raw alo bombaay jëkkër ji am na courage boos jëkkër ji mi ngi noonu am na courage ñu ngi lay fay bu baax a baax mu ngi lay bëggee bu baax a baax reena ba fatt kanam gi moom Daouda Aw mu ngi foofu sa Mali ñu nuyu waa Bamako yëpp waaw aw la sant mi ngi noonu Baye Serigne Saliou ndeysaan Baye Serigne Saliou yow maa yow ñoo bokk benn sant dëgg la man Cheikh Aw laa tudd macha allah yow sama doomu baay nga Aw Maka Demba Racine yow sama macha mbokk allah nga mi ngoog donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi foofu ba Mali ñu leen di nuyu ñoom ñëpp képp koo xamante ne wolof nga rek nekk fa di daan doole ñu ngi lay jaajëfal di la ziar bu baax a baax waaye damaa bëgg nga nuyul ma maam góor maam góor borom Daaru Salaam textile mu ngi Colobane marché Gambie mu nekk ku baax wax dëgg yàlla invité woon naa ko fi njëkk mu ñëw waaye jour bu muy ñëw si télé bi man dama tiit ndax la mu àndal yëpp indi si télé bi ne da koy maye moo ma tiital xam nga li ñuy wax toujours damay faral di dégg sant Moussa mu naan joxe mook sangu seddaay ñoo yam des fois nga bëgg joxe te doo ko mën ndaxte dafa yombul ay ca ñu jël ki nekk si ligne bi kan la allo allo oui. waaw man la Ndeye maa duggaat. ay waay yow mbaa amoo sëriñ. waaw bàyyi naa la engagé mi ngi noonu. allo Ndeye. engagé si loo ne. waaye maa ngi ci jàmm di sant yàlla bu baax. yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm rek yow yaa borom mariage. waaw moom la mooy Ndeye. waaw. loolu moom yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm rek. amiin amiin boobaa nga xam ne am nga xarit am nga chef de quartier. waaw am na chef de quartier. xew mi dinaa ko gérer est-ce que xam nga ne chef de quartier bu suñu koñ seen kër la dëkk. seen kër ñoom. waaw. ci ca kaw drapeau bu laay taxaw. ca kaw drapeau bu laay taxaw sangoo mbàjj bi Ndeye. waaw bu la dara metti nit xam nga nit amul lu dul bësam. dëgg la moom. waaw te bés du tuut borom lay toll lool. dëgg la. te yow li ma dégg ci yow borom xolu jamaa nga. dëgg la. dëgg la. rakku ju baax nga rakku ju yiw nga. macha allah. incha allahu rabbi na sa xol sedd xew bi dinañ ko jël moomale ko suñu bopp tàggu mbaar rëkk jum-jum baara mbay gi door ceebu jël faas rambal lébuy ràcca gi càkki ay loolu. dafay daanoo soo waxee nga ni da ak coca. sama rab bi vilto lay laaj ak dibi. déedéet. rabbu yow bu tubaab bu bëgg lu neex nga am. bu cokkat xam naa la ma la wax bu ma yëngal Ndeye. Ndeye bu ko yëngal ay ca mi ngi noonu Daouda nee na macha allah kontaan na si yow tarkalla mu ngi noonu moom tam kontaan na si yow trop. nee na waaw Daouda Aw non borom Bamako borom Mali sa doom baay nee na kontaan na si yow bu baax a baax tarkalla mu ngi noonu. donc Régis est-ce que bu baaxee doo ma joxaat publicité bi ñu dem jëli ko daal di ñëwaat léegi si plateau bi en attendant ñeneen daal di duggaat waaye nag balaa ma fiy jógee incha allah bëgg naa bàyyi engagé mu daal di maye lenn si li nga xamante ne mu ngi si table bi mbaa nga ñi di attaaya tamit. ñi di war a attaaya. warga garmi baa ngi nii. waaw warga garmi te xam nga ne attaaya. il faut nga koy defar warga bu baax. te warga yi nga xamante ne ñoo nekk si boutique bi. warga yi baaxul. dëgg la maa ko wax naan naa warga yëpp boobu moom su ma ko doon ñam ñi rek du ma ko bëggati. mais bii dama si naan ba doyal keroog. attaaya mook aña yam. dëgg la mook aña yam yaay taal rek waaye bul xam ña ñoo koy fekkee añ si. attaaya tamit da ngay teg rek. ku nekk te sénégalais dañoo bëgg attaaya. torop te warga bi ku noo xam ne ni dafa am ay ferñeent ci biir. dëgg la. te mag ñi. boo xoolee ñoo gën a bëgg attaaya. dëgg
dëgg la te mag ñi bëgg nañ di naan attaaya boo xam ne du yokk seeni feebar du macha leen def allah dara du am benn effet secondaire kon man nañu suñ ma déggalee daal waaw il faut ñu laal 3X bi warga 3X bi nga xam ne gor la garmi nga waaw warga bi nga xam ne dañ koo defar ci ay ferñeent yu am solo macha allah te boo ko naanee dooy jaray coono sa yaram merci beaucoup mi ngoog Aïcha Régie bu baaxee nga jox ma ko ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi loolu nekkoon 3X comme ni ñu leen ko waxee léegi rek ku bëgg ci warga bu baax il faut nga daal di jënd li nga xamante ne moom mooy 3X ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo bëgg ñooy xew ñooy préparé seen xew mën nañ dem jëli 3X xew yi 3X ngénte 3X ndax léegi xew yi ñëpp dañuy attaaya dañuy braade du jaa fu ne ñi nga xamante ne aussi dañuy wëraat di jaay ay attaaya il faut ñu ut ay warga yu baax parce que des fois nga dajeex ñoo xam dañuy jaay attaaya mais warga yi du fa demee noonu du tax a baax noonu il faut ñu ut warga yu baax donc warga bu baax boo ko bëggee il faut nga ñëw fii ba Wakaam daal di laajte grossiste bu tonton Ibrahima incha allah fii si Wakaam cinéma bi di ngeen ko daal di gis wala ngeen jël numéro téléphone bii ngeen woote si foo leen manti nekk si àdduna dañ leen koy livré foo leen manti nekk nag bu leen xalaat dara foo leen manti nekk woote leen ne leen da ngeen bëgg warga 3X rek ñu indil leen ko incha allah ba fa ngeen nekk numéro bi ngi nekk 78 238 42 49 78 248 78 238 42 49 mooy numéro téléphone bi ku si bëgg rek jëlal numéro bi nga daal di woote woo booy mu daal di lay indil li nga xamante ne moom mooy 3X engagé balaa ngay dem sax dinaa ko si warga bi bu ko defee boo demee nga attaaya xool bu baaxee boo bul fëgg gum palanteer ndax bëgguma nga fëgg palanteer gratuitement waaw ma bëgguma nga fëgg palanteer gratuitement damaa bëgg booyee laax ki nga xamante ne moom mooy kii bi nga defal ko benn vidéo mu daal di koy indi ñu daal di def boobu nga xamante ne moom mooy xam nga dañ taamu ku nekk rek da ngay xool ki nga xamante ne moom nga bëgg fu mu defal la dara mais des fois nga def ko ba pare mais après mooy loolu ba tax na rek ku bëgg publicité ak nu mu mën ci doon yow mi di jaay yére yow mi di jaay dàll yow mi di jaay loo mënti bëgg rek incha allah boo fi wootee dina la defal prix bu abordable aussi dina la ko tegal comme ni nga ko tegalee 3X waaye daal loolu leen si mënti dégg Pape Fodé maa ngi lay déglu numéro téléphone yaa ngi noonu wooteel ndax engagé fi la nekk sànq ba léegi di leen fëggal palanteer bi di wax waa AG2 lu baax mooy Pape Fodé waaw AG2 d'accord waaw ñoom la ñooñu ay jàmbaar lañ waaw man kañ lañ may boole ci association bi nag ma bokk est-ce que doo duggoo sax waaw Pape Fodé bu dee yaa ngi ñuy dégg da ngay dugg nga woote comme ça moom nee na bëgg na bokk ci association bi am nañ membre bu bees engagé dama la jox numéro bi incha allah bu ko defee rek ngeen daal déggante ay ca am na ku nekk si ligne bi ñu xool kan la allo allo oui waa non lii du dëgg de allo nda yaa duggaat maa duggaat nii mi moo fal sama loxo mu coupé non loolu du dëgg nday du dëgg de duggaatoo xanaa man de maa duggaat est-ce que nekkul benn yi muy sangoo si mariage bi man de message yaa ngi sama téléphone ñu ne maa ngi di woote ba mënu maa dugg lu tax loolu man de maa duggaat waa Ndeye damaa bëgg rek mu dem waaw Ndeye yow de lan nga bëggoon warga bi nga bëggoon wala man kii maquillage bi laa bëggoon pour ma préparer xew bi xew bi na def sax waaw loolu moom du doon problème ay kay uy Fatou yow est-ce que yaa ngi seetaan samay vidéo maa ngi koy seetaan kay abonné naa sa TikTok yow ban moo la ci gën a marqué ban moo la ci gën a neex ban moo la ci gën a marqué ci samay vidéo mooy bi nga vidéo si appel bi noonu ban si appel bi ma ci def bi nga doon wax sapeur bi nga wax sapeur sapeur malade waxal lu ma wax ma dégg waxal lan laa ci wax nga ni sapeur malade dañ maa tañca ba mooy waccu bañe Ndeye yow nag xam naa ne yaa ngi may suivre de waaw Ndeye kay lay suivre bilaay chaque jour saa boo dugalee dama koy wàccee yaa ngi may suivre mais ana sëñ bi nag moo ngi fi mu ngi ci jàmm moo ngi ci jàmm bu baax baa xam na ni ñoo ngi waaj ñu ngi waaj kay waaw dala ma jox maquillage bi ñu waaj doo tax kii bi léegi ñu fay salon bi incha allahu rabbi maquillage bi dañ la koy jox waaw dama bëgg nga doole waatal ma beneen vidéo rek sama beneen vidéo waaw bu la marqué waat beneen mooy bi nga joree ñaari mburu yi ba naan maire bi pour mu jaay la ton juróom ak fukki dërëm boobu tamit lan laa wax mère Thiama engagé dañoo yanu te ñu wàccee lan laa wax mère Thiama lan laa ko wax dama ne ko nga ne ko ton bi muy jaay daa finaan ne la jaay mburu bi bii ton juróom waaw nambe bii fukki dërëm waaw waaw léegi
léegi loolu la woon. ante am na feebee nag booy bi nee na ma mère Thiama du leble bi mu nee ma mère Thiama daa bàyyi leble lan laa ko wax. nga ni ko secret bi nga ko xamal. waaw da ngay bañ nga wax ko fii waa koñ bi dégg ko kenn du jëndee fee si moom. yow xam ngeen dama lay may boîte maquillage bi yow. ma xam loolu. xam nga dama la koy may seen jaali dama sën. dama la koy may lu n'est-ce pas sa numéro ngi fi. kay numéro baa ngi nii. waaw amul benn problème incha allah dinañ la woo may la boîte maquillage bi. waaw d'accord incha allah yàlla nga xew ak jàmm. merci beaucoup waay kontaan naa. ñoo far. merci. ok Aïcha mu ngi noonu Pape Fodé nee na mu ngi si ligne bi nee na mu ngi si ligne bi ki di woote wax ko mu coupé na léegi wooteel tey sama téléphone bi moom parce que démb dama woon def émission démb dama daw ñu rediviser ma xam naa moo tax ñu yaakaaroon ne te surtout may rediviser dañuy sonal borom télé bi dañ koy woo chaque instant ñu woote fekk ñu ngi en direct fekk yow nekk ñu en direct mooy loolu des fois day am yu lay téye wala nga am yenn problème da ngaa saf waa Wakam de xam nga li gën a neex mooy dëkk ci dëkk ñu bëgg la dëgg la ndax loolu yombul dëgg la macha allah dëkk ci dëkk bi waa dëkk bi bëgg la dëgg la mag ndaw góor ak jigéen waaw ñoom dañoo baax keroog bi nga jàppee sama loxo yóbbu ma ca biir famille laa xam ne yow nit ku baax nga te nit bala ngaa xam jikkoom nga fekk ko ci biir famille dëgg la macha allah am daal ngemb nañ la de waaw dëgg la xankay ngemb nañ ma non du ma tiit du ma tiit incha allah mi ngi noonu ay ci yow ñi nga xamante ne yaa bëgg woote duggal 78 la 116 82 38 wala nga def 206 def 209 daal di ba 54 daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy si biir émission bi engagé est-ce que tam baaxul pour ñi nga xamante ne ñoom parce que démb dafa am ko mënoon waxtaanal si sa vidéo yi donc moom dafay bëgg des fois xam nga des fois kii bi TikTok bi dafay am yenn image yoo xamante ne comme exemple tey booy wax si diw wala ngay wax tey nga ne man Viviane wala nga ne Salam Diallo nuyuwaale ko mu ngi si suuf mu ngi si suuf sama xarit bi sama macha allah guy gu dar gi waaw nee naa ko mag ñee la jàngal waaye yaa jàngal ndaw ñi dëgg la kenn du moom dafa nekk artiste boo xam ne xale boo jox micro mu wax ci moom lu rafet dëgg la macha allah xale boo jox micro muy ñoom Siri Diop ba koo ci wax mu ne la dénk na ma ay kàddu yoo xam ne moo ma encouragé ba tax ma toll fii ma toll kon Salam yàlla na la yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi macha allah mu ngi si suuf fii mu ngi lay dégg incha allah xam naa un de ces jours dinaa la booleeg moom nga daal di toog ak moom bu sooba yàlla du yàgg dara incha allah donc Pape Fodé sànq ba léegi maa ngi lay woo damaa bëgg nga puus ñoo ngi nekk foofu nga dugg soxla naa sa dugg ndax dama la bëgg jox engagé nga wax ak moom am daal noo kiiwee parce que man des fois ngeen ma toog ci télé bi di kii ngeen kii ma donc nag dama am gan donc man soxlaa ma mais sama gan laa bëgg ngeen kiiwal ma ko ba mu baax ayca mu ngi noonu 78 la 78 116 82 38 madame Khadim maa ngi koy ziar depuis marché Wakam waaye tey li nga xamante ne foofu laa génn xam nga kii dama lay boole moom booy balaa ngay ñëwaat fii fekk mu ñawal la ko ba pare wala bu la ko ñawalee ma tegal la ko si cag-cag mu indil la ko déggal li waaw bu sooba yàlla Sidi Lamine mu ngi may dégg Lamine Diouf mu ngi may dégg ñu ngi gën koo xamee si Jules Création mu ngi marché Wakam si kaw moo def li nga xamante ne moom laa sol tey barki démb laa fa dem doon yóbbu ñawi nday rek mu ne ma gis naa ñii di la solal pourquoi pas man du ma la solal ma ne ko saa boo bëggee mu yëkkati ne ma dem yóbbul bi en attendant donc mu ngi noonu moo def lii ma soloon ko démb nag waroon def émission mais ki waroon def émission bi dafa kii woon dafa réeroon moom tamit dafa réeroon xaw ma fu mu demoon jékki-jékki 18h mu tëll la ma mer xam nga man damaa gaaw a mer ma gedd émission bi dem sama yoon donc démb laa ko sol moom laa ko waroon sol ma ko tey ma daal di si dugg moom tam mu nekk ku baax macha allah muy Jules Création mu ngi nekk marché Wakam waaye Jules xam naa yaa ngi may seetaan te bëgg naatu aussi nga daal di dugg nga daal di may promettre joxal ma ki nga xamante ne moom mooy sama gan gi yére bu rafet laa bëgg bu nekkee basin baax na bu nekkee basin baax na mbaatu si góor bu rafet nga ñëwal ma ko ba mu baax joxal ma ko lii nag waaw nga mën koy ziar ba maa lay jox ñaari yére ziar ba ñaari yére laa lay jox booy lax ñaari tailleur ku ne ñawal la ko incha allahu rabbi donc comme ni ma waxoon keroog xam nga des fois nag damay am damay xaw a xat jot gi du ma may lu bëri ma dem di lijjanti yenn yi mais incha allah le 9 mars la ziar bi bu sooba yàlla balaa 9 mars di nga ñëwaat émission le 12 balaa le 12 incha allah di nga ñëwaat boo ñëwaatee
booy dem rek daal di yóbbaale say teraanga fekk ñu ñaw yi ba pare man bëgguma joxe tissu noonu saa ñaw man dama bëgg su ma lay jox tissu ñu ñaw ko ba mu baax defal ko ba mu baax daal la koy defaral donc mu ngi noonu Souleymane Jules tailleur la mu ngi nekk marché Wakaam si kaw nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si lii ma sol ak leneen woo ko numéro mi ngi nekk 77 986 33 11 77 986 33 11 loolu mooy numéro Jules création mu ngi nekk marché Wakaam si kaw waaye damay nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Style moom tam mu nekk ku baax taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke la nekk xale bu am jom xale bu baax bu ma nekkee OTV la woon ba léegi mu ngi ma topp ay yéreem si man ay ñawam si man day jël ay bon yoo xamante ne tissu la ak ñaw mu jël ko defal ko ba mu baax ne ma ku woote ne ko mu ñëw ma jox ko yére bi mu ñëw jël mesure man ñawal ko nga jox la ko nga yóbbu xam nga loolu ku la bëgg rek moo la ko mën a defal incha allah rek bu soobee yàlla Mbaye dina la ñawal Jules dina la ñawal bu soobee yàlla balaa ziar général bi di nga sol ñaari yére yoo xamante ne si ñoom lay jógee incha allah Mbaye Style loo koy wax Mbaye Style yow nga ne ku mu doyloo Serigne Abdou Karim Mbacke Makarimal Akhlaq yow Mbaye Style foo jaar da ngay gën dëgg la foo jaar da ngay baax ndax nag olof nee na lu butéel ba def la sañ bay xëy nga doyloo Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq kooku Serigne Fallooy baayam Serigne Fallou Ahmadul Khadim ay baayam macha allah Mbaye Style yow loo ñëwul baaxul suñu jeune tailleur bi te nag nee naa la ñeenti xale koy def de waaw dëgg la fubal bëre ñaw waaw xale koy def surtout maa ñaw nag ñaw xale koy def ñaw xale koy def kenn joxu la modelam rek nga def ko je m'en fous couture wala moo ma neex création ñawal Mbaye ba kenn laal la man looloo ma rey man je m'en fous couture moo ma rey donc nga xamante ne aussi moom mooy Jules création moom itam moom moo def lii tey te nee naa la incha allah dina la daal di créer du rafet a rafet lu daa xëy lay defal daal di la koy Jules kay macha allah moom taalibu Serigne Babacar la kooku ñoo bokk Serigne ñoo bokk ñu bëgg aram loo Kumba Caam macha allah démb mi ci jawaar macha allah Jules création waaw kontaan nañ trop wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ci ñëw bi macha allah maa ngi xaar sama bés ok non sa bés day ñëw balaa ñuy dem sax dinañ fa jaar mu ngi marché Wakaam comme ça ñu jël la mesure balaa ngay dem su ko defee balaa boobu fekk yére yi pare incha allahu rabbi donc mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéen ne seetaan engagé ne leen kontaan nañ si yow macha allah ndax gis nañ li nga xamante ne noonu nga jàppee waa Wakaam vraiment gis nañ la fi bii mooy deuxième fois suñu juumul te incha allahu rabbi di nga xam ne seex nga ko ak ay gor mu ngi noonu donc daal mu ngi noonu yow daa engagé jàppal ne dugg nga Wakaam te Wakaam ku ne xam na ne dëkku garmi la dëkk boo xamante ne buñ la téewee rek nga xam ne téewe nañ la te incha allah dinaa la fi dugal ba nga miin ba léegi booy ñëwati sa dooma sax soxlaati yow yaa jël cëpp allo Mbaye ma dama ñëwoon Wakaam tey maa ngi di ñibbi yooyu bëgg naa ko di ko dégg ndax loo gis lu nekk rek relation moo koy def donc mi ngi noonu yow moom awma sa fay wax dëgg yàlla ndax fi ngay jógee dafa sori bu la neexoon may la engagé ñëw nga ne ma il faut nga jox ma passe wala nanga mais macha allah saa ma la ooyee doo si teg baat rek na maa dinaa ñëw parce que defuma dara defuma dara defuma ko yow defuma dara barki yàlla defuma dara bàyyi yooyu ndax ku ne gis na dëgg la yéene bi nga am dëgg la ci sama diggante yow ak say xameel dëgg la nga xam ne dañuy jaay tissu ñi nga xam ne ay tailleur lañ dëgg la te loolu su ma ñëwul woon xëy na peut-être chance boobu duma ko am ak lu mënti am ci àddina dëgg la yow yaa baax rek macha allah yow yaa baax ndax ku disponible rek moo mën a am lii xam nga des fois nga gis koo xam ne danga koy woo mu ne la dinaa ñëw bés ba jot doo ko gis wala nga fekk am na sa loo xamante ne dencaloo nga ko loolu rëcc ko loolu foo koy dabootee donc fu ñu la woo rek yow demal fu ñu la mën ci woo bul xeeb dara fu ñu la woo rek demal ndaxte foo dem rek di nga am loo xamante ne di nga ko fa jëlee ay ca régie bu baaxee rek nga jox ma am bongo Ousmane Bongo au moins ñu daal di koy dem jëli ji ma may ko képp koo xamante ne nag yaa ngi suivre actuellement tey nag engagé defe naa bégal na leen ndax dégg ngeen li nga xamante ne jot na ko fee wax tey damaa xaw a mën tam tuuti tardé tuuti ndax 4h et quelque laa fi ñëw moo tax vidéo yu bëri kii woon naa ko mais mu jëw ma ko dugal mais dinaa fi teg ñaari vidéo incha allah ñu daal di koy savouré ñu xool engagé la mu soloon jour je m'en fous couture la mu ko ñawal ay ca jëli jox ma Ousmane Bongo moo waa koñ bi gaay la 18 la 116 82 à 38 wala ngeen dugg si 206 209 ngeen daal di ba 54 daal di mën a accéder si li nga xamante ne moom mooy émission bi engagé gis naa la nga def benn vidéo envoyé naa ko léegi sax régie bu fekkoon baax na mu def ma signe rek comme ça ñu may ñu ko ñu xoolandoo ko mais dafa am benn message boo lancé foofu xam nga dafa am xale yoo xamante ne comme ñun la ñu mel comme sama doomi la ñu mel xale yi dañoo dafa am xale yu sopp xale yoo xamante ne bu gën ne salaamaaleykum si kër rek ñu ngay làmba poosi ñu ngay jël téléphone am ña ngay manipuler am na loo wax si xale yooyu de yow seetaan naa vidéo bi démb te nag li ñu naan lu duuf ci nag li dafa xajul si cin li dëgg la mais ba ci xale yi màtt dëgg
mais am na xale yu màtte am na xale yu taqal seen waa kër. di xakay bu doon ba ñu xeexee ci kër ga màtte benn yoon dóor nañ leen. am nañu leen def dootuñ ko defati. dëgg la waaye dañuy génn ci mbedd bi xeex ak doomu jàmbur màtt ko. màtt bu mën na jur lu nekk. waaw dëgg la bu ko defee problème judd ñu jàpp famille ba yëpp taqal leen te dara xewul xale nañ leen yaraat. dëgg la dañ leen yaraat wallaahi yow may naa man dama dund loolu. dëgg la ma dem kër jàmbur. ayca xaaral nga jël ki nekk si ligne bi 78 la wala 206 allo. allo waaleykum salaam. allo oui allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi nuyu naa la. yaa ngi delloo ziar bu baax. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax de. tur bi ak foo ñuy woowee. man la Mouhamed maa ngi leen woowee Sicap. Mouhamed Sicap ñu ngi lay ziar baax a baax Mouhamed mbaa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah noo dundee émission bi tey sa biir kër yaa ngi am engagé de jàkkaarloo ak moom. waaw émission mu ngi nice de engagé mu ngi koy gérer vraiment. macha allah merci. waaw. ayca looy wax engagé yaa ngi si taan ay vidéo. non seetaanu ma vidéo na xam naa après dinaa ko suivre. d' accord incha allah kii mooy engagé mooy dëkkandoo yi. lu tax engagé loolu daal laa ko bëggoon a laaj. waaw engagé lu tax engagé. Mohamed waaw. ayca mu ngi borom tur bu sell bi maa ngi lay ziar lu bare bari. waaw maa ngi delloo ziar bu baax. di am contentement ci sa woote. dëgg la waaw. waaw engagé bi nag li ko waral dama amoon tournage. ay 2017 2018. waaw dama amoon benn tournage bu ñu ma invité woon pour ma tourner si. léegi nag réalisateur bi. waaw daal di may expliquer li ma war a jouer. mu daal di may expliquer ne ma yow sa personnage nii la mel da ngay nekk benn jarbaatu paa bi ci kër gi. si waaw. mais boo nekkee jarbaatu paa bi paa géwal la mais yow tamit géwal bu ndaw nga yow yow da ngay dem tëgg ji ay programme te doo ko yëgal paa bi. dëgg la bu ay nit ñëwee di seet paa bi pour yëgal ko benn mariage mu war koo tëgg yow da nga naan mën nga koo tëgg. bu ko bëggam ngénte ñëwee di seet paa bi da nga naan yow yaay tëgg ngénte bi. ba pare bu paa bi génne nga woo say xarit ne nga leen di répéter fecc ci biir kër gi. waaw léegi nag bi ma expliquer personnage bi ba pare nag mu ne ma mën ngaa créer sa bopp tur xoolal sa tur ma xool personnage bi. nduru na ak turu engagé ndax ku engagé rek mooy ñeme loolu. dëgg la waaw ma daal di jël nag turu engagé bi ma proposé ko mu ne ma waa turu engagé bi baax na. mu ngi nice nag ci la engagé bi juddoo. ci la engagé bi juddoo. waaw. yow engagé mu ngi nice kon waaw. macha allah merci beaucoup. ok merci beaucoup jaajëf Mohamed. Aïcha mu ngi noonu ñu ngi nuyu waa Sicap bu baax a baax nuyu aussi waa Dakar Plateau waa Médina Gueule Tapée Fass Colobane ñoom ñëpp macha allah dañuy bàyyi xel bu baax a baax émission waa Grand Dakar waa Thiaroye waa fi nga xamante ne mooy Guédiawaye waa Pikine macha allah comme ni nga ko waxee rek fu nekk rek dinañu fa toog dañu fa seetaane des fois nga nekk si dara doo ko xaw a favori nu mu tudd doo ko xaw a jox ful la voilà mu ngi noonu fekk am na ñoo xamante ne ñu ngi seetaan toog di jàkkaarloo ak ñun di seetaan alors que bu ñu wootewul sax seen xol mi ngi seet ay que 78 la 116 82 38 wala nga dugg si 206 209 allo allo Aïcha kooku dem na keneen ñëwaat ni ngeen daal di dugg si rek incha allah rabbi numéro yaa ngi seen bas écran ma ngeen woote balaa 19h30 su ko defee ngeen daal di mën a waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy engagé donc mu ngi noonu da nga nekkoon si lu am solo. mooy la daloon si xale yi. xale yi waaw. xale yi dama dem atelier sama benn xarit. boo xam ne tailleur la atelier tailleur la yor ma dem fi ma dem ndeysaan ma ñëw. toog ak Xaadim di waxtaan ak moom borom atelier bi. am benn femme bu ñëw di indi si ay ñawam ànd ak ay doomam. dëgg la mais xale yi defuñu fa sax une minute. mais ñi ngi yëg ci kaw photo yi. di bërti ci nit ñi man maa ngi toog rek jàpp sama ñambur xale di bëri. jël seen loxo dugal ci poos. wur na yàlla mu leer ma ni. ni mu amee xale yi koy def noonu la amee xale yi ko dul def. dëgg la parce que xale yi ko dul def. doom dafa sori ci xol. dëgg la. doom ku sañoon boo juree sa doom doo ko dóor. billaay doo ko dóor xale xamul yàlla mais yar la xam. dóor ko taxul nga rey ko taxul mu dee taxul mu def dara mais da nga koy xamal ni lii moo baax lii baaxul. dëgg la loolu la moo tax bi ma ci defee après ma xool commentaire yi ñëpp ne li nga wax dëgg la donte dinaa ci raxaale comédie mais l'essentiel bi mooy nañu message bi génn waaw nañu yaraat doom yi parce que kër yu bari tas nañ xale yee ko tas dëgg la surtout bu nekkee kër famille ñeenti xale nekk fa da ci am xale boo xam ne moom day dóore rek dëgg la te dóoram bi yëpp yaayam bu doon sax bu xale bi dóor yi dina def geste yoo xam ne dina la leen kii xale bi li mu def metti na ko déedéet xale la du bëgg kenn laal ko fii doomu ja am na ci ñu bari ñoom dañoo gàtt xel boo nee seen doom régleel boobu mën na cee mere dëgg la wóor na yàlla yow gis naa keroog bi ñu demee Yoof gis naa ne say doom amoo ci sax accès say rakk sax ñoo jël di corriger mu leer ma ni yow ku rafet xol rek ko mën doon dëgg la ndax doom ñëpp ko bëgg fii ku ne day jur man damay bàyyi ñu def leen neex mais boo xoolee ni sama doom la kenn waru ko dóor kenn waru ko saaga rek
bu ëllëgee yow lay sonal. da lay sonal. waaw kon nañu xoolaat comportement xale bu baax a baax macha allah am na solo trop parce que des fois comme ni nga ko waxee xam nga mu njëkk da nga daan domb doomu jàmbur mu def naka sa doon noonu gis naa nga def si vidéo nga dóor ko mais léegi sañoo ko def ndax koo ko def yaayam ak si la mbaa papam ak si la donc li ñuy def noonu seen arrangement la ñoom ak arrangement xale bi ndax des fois di nga nekk foo dina am foo xamante ne xale bi dafay nekk te yow parent am doo fa nekk bu gisee ko jubbanti na sant yàlla mais des fois da nga nekk si kër nga ne sama doom kenn du ko laa wala kenn du ko dóor loolu boo ko defee da ngay sonal sa bopp ndax tey mën nañ ko bañ a dóor fii mu génne ñu dóor ko doo si mën dara donc ñu doo ko si kër gi yar ko defal la ko ba mu baax moo gën tey boo génnee man samay doom du ma wax dara dama leen naan carrément ku def lu dul yoon dóoral man sax dama lay dóor man du ma la bàyyi da ngay def lu dul yoon ma dóor la bu defee lu yoon ñu may kalaa may leen da nga leen waroon dóor wala leen baax na xale bu defee dara da nga koy wax ne ko lii baaxul beneen yoon dee ko defee nii ak nele ni nga ko waxee yar lañu xam nag dañoo xam yar koo si yëkkatil yar mu toog du def dara loolu moo lay wan ne dafa ñu dina jàpp leen donc ku si am sa doom rek dañ lay ñaan rek nga daal di koy jéem a canaliser teg ko mu baax waaye des fois nga am gan ñu rusloo boo xamante ne oh yàlla boo egsi nag seet nit kooku ne la xaaral ma indil la ndox xale bi naan maarul gan gi maarul ñu bàyyi ndox ma yow ndeysaan xale bi yóbbee la ko nga nekk gan gurus toog ne pat wala ngay añ ba ci kanam defaru xale bi naan la da ngaa suur fekk suuroo da ko doon defaru nga jaare fa jóg moom xale yi ñàkk kersa xale yi ñàkk kersa xale yi xamul àddina ay ci Régie est-ce que li ma la jox baax na bu baaxee rek ngir yàlla nga def ma siñ dama fàtte sama tolku man maa xalaat taam ma tolku bi damay ñëw nii sans ma takk sama tolku moo tax bu dara amee sax duma ko yëg ay ca bu baaxee rek nga jox ñu ko ñu dem jëli ji boobu nga xamante ne wax na si lu am solo si xale yi ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi ma ne dëkkandooy génn leen julli nañ jumaa ba ñëw ñaanal nañ ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ñii bàyyi seen doom yi ndaw yi nag ñuy ñëw jumaa ja mbeleleel gi xale duñ xaar sax asalaamaaleykum balaa ñu ne asalaamaaleykum xale yi daw nañ jëli ji sarax xale yi ndaw yoo xam ne doo xam looy julli ratatatat gi xale am na fu muy toll bul ko bàyyee gu mu dem jumaa bu loolu weesoo nag sama mbàjj bi laa bëgg ku ma ko fóotal dimbali leen ma ci ban jeeg yow ku dagg sama xol bi jeeg bi lu mu mën a fóot kii ba mu commencé nef ba tey mënatul liggéey bu set mënatul liggéey parce que instant bi muy bàcc lay taay kii nga toog sa pot ba mu war koo laabi ji jëndum kuus mi bàcc lay taay bi ko daa mën a fóot bu set jeeg bi kay doy na sëkk naa ko jox sama mbàjj moom naan da koy fóot mbàjj bi tilim na trop wax dëgg yàlla xeeñ na masi xeeñ na diwliñ xeeñ na lu ne waaye du ma ko jox mu koy fóot jeeg bi kay mi ngi noonu rek li ay de sàmm naan ñu ngoro la nga bon takk la nga yées ba nga sëy see nga gën a bon sëy si woo di togg xaako ak ceeb yu toog mi ngi noonu engagé donc no vidéo dama ko ree ba sonn xam nga des fois di nga seetaan dara di nga ree ba sonn mais ree gi dina la yóbbu mais après boo taatee vidéo bi ngay déglu parole yi nga xamante ne moom nga si wax xam nga des fois nit julli si comme ni nga ko waxee ñeneen ñi dañuy sang seen doon dem leen ngeen julli di leen boole mag di leen boole dañuy jël seen sijaara gàddu dem fa ñuy jullee di jël ay daal fii di xëccalale gis lu war dañuy daw di ko fore gi yàq julli jàmbur yi naa lu leer nga wax lu kenn mënta dindi nga wax yàlla xam na ko suñu jumaa koñ li tax ma wax ko sama benn grand bu ñuy wax Mor Thiam moo ne ma seex yaa ngi ñëw chaque àjjuma yaa ngi ñëw ci jumaa ji nga gis li xale yi di def te waxoo ci ma ne ko billaay dama doon xaar rek mais xale yi may naa foofu wala ñoo wax asalaamaaleykum xam nga julli bi sëlmal bi ci la bokk Xalifa Malick seede ne xale duñ xaar asalaamaaleykum xale yi gis nga bu ñu defee dernière yi ba toog nii rek bala ñoo wax asalaamaaleykum xale yi daw nañ déedéet daw nañ ci benn kër jàmm di xëccoo sarax ba pare jël sijaade yi di ko cawante déedéet di ko dóorante balaa julli nag mbeleleel gi foofu man damay ànd ak sama doom mag man su muy julli ji damay ànd ak sama benn doom mag bu ñëw Mouhamed mais dama koy canaliser waaw kooku su ma ànd ak moom yëngatu du ko def su ma lalee sijaade lool na sama wet toog ne nemm ba julli gi paase te ba ma ko commencé yóbbu jumaa sax yàggul mais bi ma ko commencé yóbbu yëngatu sax du ma ko nangu mu def ko mais xale dañoo gàddu àq foofu noonu dëgg la te nem leer na ma ni muy xewee suñu jumaa noonu lay xewee feneen dëgg la parce que bi ma ko defee ñu bari gis naa commentaire yi ñu bari dañ ne yow dafa mel ni suñu jumaa koñ ngay waxal nañuy yaraat xale am na âge bi muy toll même boo ko bëggee bàyyi mu dem jumaa boole koo xale boole koog mag waaw boole koog mag bu ko yóbbu moo gën nga bàyyi ko rek mu dem day dem ba ñëw julli sax du ko def dëgg la wóor na yàlla waaye mbàjj bi daa nga ne doo ko jox jéeg bi si kër gi déedéet du ma ko jox jéeg bi mën na photo bi set non man des fois damay toog ma ne mooy jéeg bi mën na muñ lii bu doon ma damay bàyyi ba ngay vidéo ma ne jël la ay xeer waaw li may wax ci suuf baraw déedéet li may mbugal ci suuf lu ma wax ci fenêtre bi mu tontu baraw des fois damay dégg ngay vidéo am ku lay tontu si suuf tamit waaw tam xale yaa ngi dem am na tam benn vidéo boo def xale bi mu ngi si kaw baraag bi di aji bal est-ce que xam nga ne mas nañu daal
suñu kër avant ñu koy tabax ay baraag la woon donc si kaw dañ fa tegoon ay zinc xale yi bale bu daan yéeg foofu dañ ko daan ajji benn jour maa ngi fàttaliku à côté suñu côté kër bi am na ko ku doon ajji bal ba tànk bi bëtë si seng bi génn seng ba dafa amoon benn trou te gisu ko woon maa ngi si am nañu si teg noonu rek donc loolu yëpp ngay wax noonu yëpp dafay am ñoo xam ne dafa leen di dal xam nga tey ngay football si koñ tey bu ñu ne jëla bal bi nga dem fële nga gis ko ne kii moom nu mu bonee war a bàyyi xale yi foo nangam te alors que li ñuy fawee am na ñoo xamante ne dañoo feebar tëdd seeni kër bruit bi arrangé wu leen am na ñoo xamante dañu am loo xam da leen metti bëgguñu dégg ay bruit wala ñi nga xamante dañuy tëdd seen kaw la yenn xale yi feebar yi ñu dégg seen morom yi di foo duñu mën a jóg daf leen di affecté donc loolu bu amee nga gis tey ji nga wax kenn dara mu mer rawatina nag bal boo dóor mu yéeg si kaw seengu jàmm nga yéeg da nga koy aaj yàlla boo ko toj doo toj adduwaas bi automatiquement vraiment da nga koy lor bi laa dëgg parce que bu dee mënuñu koo lijjanti pour defar ko ci saasi lor nga leen c'est-à-dire guddi yooyu yëpp dañuy bàyyi adduwaas bi noonu dëgg la noonu dama doon def vidéo rek mu tombé ci de déedéet damaa xëy sama heure jot xam nga man 11h midi bu fekkee kër gi la ma fekk damay profité def vidéo yi ma bëgg a def dëgg la may def rek tombé si ma tijji fenêtre bi rek gis booy bi ci adduwaas bi ma laaj booy ne ma génnee la ma ne ko yow tojoo adduwaas génne di toj adduwaas Sénégal ba ne ko Alpha Condé mënoon naa ñëw yéeg fii adduwaasu dëgëraani fii la waroon a ñëw waaw fii la waroon ñëw ndax fii moom ay mbokkam rek fi ne mi ngi noonu macha allah ngay def nag lu am solo comme ni ma ko waxee woon keroog rek saa boo defee vidéo rek ñi dañ si ree mais day am loo xam ne dañ ko siy jàngal bu baax a baax donc tamit toujours da ngay faral di def si vidéo yi toujours yaa ngi wax si li nga xamante ne moom la ñuy di dund waaye tamit il faut nga fëgg fenêtre bi fëgg fenêtre bi fëggal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàllum dund gi engagé temps yi dëkk bi métti na il faut ngay wax si yooyu des fois actualité nga koy xool di génn fenn pourquoi pas lii dëkkandoo yi il faut ñu wax si parce que bu ñu gisee yooyu di am souvent ñeneen dañuy bëgg wax comme ni ma ko waxee woon keroog te duñ ko mën duñu am fu ñu koy jaarale bu ñu la gisee tey nga tëgg sa fenêtre fëgg ko ne dëkkandoo yi génn leen ndax ñii ñi ngi jooy ñii nangamat day am solo donc li ngay def am na solo torop macha allah donc saa boo génnee rek dina am loo xamante ne di nga ko si jàngal man de loolu rek laa si suivre saa bu génnee tamit dinaa reetaan rek damay ree ba xaxataay ba sonn mais après damay toog ma déglu ma ne pourtant li mu wax dëgg la de ndax day am ñoo xam dañ koy dund te duñ am foo xamante ne foofu lañ koy mën a waxee mu ngi noonu parce que say vidéo yi da ngay toog nii rek di inspiré wu mu lay wala da ngay tëj fenêtre bi taxaw di wax noonu rek lu la damay nii mën naa am benn xalaat benn ma ne naa bàyyi ba jour ba su ma tijjee fenêtre instant bi ma ko xalaat fekk su ma xoolee rek endroit bi leneen ñëwaat ma dolliwaat ko ci léeg-léeg dinaa def vidéo denc ko pour war koo def ginnaaw suba ma tëdd am lu ma xalaataat vidéo boobu dama koy éliminer daal di def ko moom dolli ci dem moo bu ma ci bëggoon dolli parce que damay bëgg souvent cabaxal ci benn moo boo xam ne dina xaw a reetaan la waaye ñi dee ba sonn waaye li nga wax noonu dëgg la dëkkandoo moo doon loo xam ne ñëpp chaque jour di nga mën a am loo ci wax keroog benn femme damaa woo ne ma man sama dëkkandoo bi gerte lay jaay mu ne ma mais fajar ba fajar lay nangoo saaf gerte gi mu ne ma te bu koy saaf kuddu gi ak pool bi foo toll dégg quinze waa gën na gi nag gën gi te léegi gën bant utatuñ ko gën weñ bi lañu bi nga xam ne day yëngal ay yuur waaw day foo toll dégg quinze ma ne ko Mariam Ndiaye dëbbatoo sa goro bi ngay naqaral waaw ma ko jaxase goro sa goro bi ngay naqaral waaw des fois am na loolu de am na dañuy def loolu rek bu bëgg rek naka dañ da ngay bàyyi ba sa jëkkër xëy nga naan da ngay naqaral sa day goro bëgg waa kër yi day na waar mi ngi noonu am na tamit boo xamante ne gis naa ko si ngay wax ak ñi nga xamante ne dañuy kaabale naan di fayu daggal déggoo envoyé naa message ne xam naa bu dagg di am ma léegi njëkk génnee baax na yow bokk nga si ñu may waxal am na borom canal yi ma woo dëgg la ne ma billaay sa vidéo bi rek laay def ak dëgg fay la leen boor yi fay leen boor yi mu ne ma benn surtout fay leen boor waay loolu la ma wax mu ne ma man canal laa yor mais gis nga bala maa jot bii da ngay weer doon dee bala maa jot billaay mu ne ma te jaagooy nag ñoo ci dàq duñu fay ma ne ko sama yoon nekk man samay xarit lañ daw génn si nii zéro nii day na waar ayca mu ngi noonu defe naa ne li ñu dese si waxtu bi daanaka bëriwul il est 18h35 te damaa bëgg bu ñu jógee fi dem marché Wakaam ma yóbbu la si mbay yóbbu la si kële balaa ngay ñibbi dinañ taxaw noonu di xaar ki la war a 35 donc mën nañ def tàggoo ba dul tàggoo wax ñu am temps boo xamante dinañ mën a dem fi ñu bëgg dem ñëpp incha allah donc dama leen daal di bàyyi nga def tàggoo ba dul tàggoo jox ñu di dage kañ ngay ñëwaat fekk nag li ñu xamante ne kii lañ ko fii daal di pare rek nga daal di koy yóbbaale incha allah. dëgg la waa may naa est-ce que gars yi dañ ma doon laaj xaw ma ban léeb lañ ma doon laajati sax yow li nga laaj dafa bëri lii bi ngay laaj moo bëri engagé chaque jour xam nga dëkk bi loo sàcc rek dañ koy compter li mu mat rek ñu tëj la ko dëkk bi loo sàcc rek dañuy xool ni mu tolloon ñu tëj la ko yée waa ji sàcc petit pois ñu dajji petit pois bi di compter benn par benn ñu compter mu nekk 177 petit pois ñu ne ko yow 177 ans la avis la rek benn ñoo tijji kaso bi di ko dugal muy reetaan ñu ne ko looy ree mu ne damaa yërëm ki sàcc saako yedd
ki sàcc saaku ceeb bi di ree ñu ne ko looy ree mu ne damaa yërëm ki sàcc camion suuf bi Modou ndeysaan Modou papaam da ko yónni da ko jox ñaar fukk yónni ko ñaari doomu goro Modou génn rek ci mbedd mi rek réeral 100 francs yi benn maire fekk ko fa Modou looy jooy sama papaam ma jox 100 francs yónni ma ñaari doomu goro ma réeral 100 francs yi maire bi di jooy benn xale ñëw Modou looy jooy sama papaam ma jox 100 francs yónni ma ñaari doomu goro ma réeral 100 francs xale ba di jooy benn xale ñëw ne leen yéen li ngeen def ni du idée da ngeen di jël Modou yóbbu ko ba ci papaam bu demee mu wax papa sama yaay moo gaañu bu ko defee baay bi fàtte 100 francs yi ñu ne kii wax na dëgg de ñu jiital Modou egg si kër gi papa ne ko Modou la papa sama yaay moo gaañ papa ne ko dama yaakaar ne 100 francs yi ma ne kii bis bu yëgee ni 100 francs yi da koy kon da koy rey benn yoon mooy remplacer yaay ji mais nag may naa maa ngi am contentement ak mbégte macha allah di gërëm waa Wakaam di leen sant di leen gërëm Wakaam nekk nañ dëkk boo xam ne bëgg nañ doomu aadama fonk nañ doomu aadama maa ngi ñaanal Wakaam gi yëpp yàlla defal leen jàmm sutura ak xéewal gu bare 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 di ñaanal nag waa Sam-Sam ba mu jógee sama dëkk sama diwaan sama lépp Sam-Sam ne aw ma seen fay ñoom bëgg nañ ma yéene nañ ma bi ma fay jógee léegi sama grand yi dafa am ko ci doon génte ma fa egsee ñu ngi may ñaanal di ma conseil yàlla na yàlla defal jàmm di ñaanal sama mag bu jigéen Mati Aw maa ngi lay ñaanal yàlla Mati Aw ñu ngi koy nuyu baax a baax chéri Cheikh Pen madame Diop maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm suturaal li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal nag da nga nekk mag bu uuf ay rakkam da nga dem ba jooyatuñu yaay mais yow yaay suñu yaay macha allah maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm yàlla may la njaboot gu barkeel yow ak sa borom kër di gërëm nag waa fans club frontière bi fans club frontière bi maa ngi leen di gërëm ñoom Cheikh Matar ñoom Thiané Gueye Baye Zal suñu président bi maa ngi leen di gërëm dañuy waajal benn programme may naa xam naa loolu di nga ci ñëw bu soobee programme bi le 18 mars la inshallah ngoon gi dañuy def carnaval xale yi solo cosaan ànd ak ay buur ànd ak ay lingeer guddi gi nag ci la spectacle bi daan te loolu yëpp dañ ko def ngir liggéeyal fans club bi nga xam ne mooy suñu mbër parce que gox bu ci nekk sa mbër ngay ndamoo donc frontière ñu ngi lay ñaanal suñu mbër bi lépp loo jublu yàlla na suñu borom taxaw amiin yaa rabbi waaw di gërëm tamit Ibou Pram 2 suñu mbëru ginnaaw raay bi Ibou Pram 2 ñu ngi lay ñaanal yàlla may la ndam le 18 mars lay bëre moom it Ibou Pram 2 doomu ginnaaw raay bi doomu ndayu Mam Thierno doomu ndayu Zos doomu ndayu Omar Aw doomu ndayu Pape Dramé maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla may ndam inshallah rabbi Sam-Sam gi yëpp a ngi préparé fekk ci waa ginnaaw raay ñu ànd dem jëli gi ndam li merci beaucoup inshallah maa ngi lay kontaane bu baax a baax di am mbégte toujours comme ni ma la ko waxee ak contentement di la dalal fii sama biir plateau wax dëgg yàlla comme ni ma koy waxee toujours nee naa nekk na koo xam ne dafa disponible macha allah foo ko woo rek mu daal di lay ñëw wuyu si rawatina nag man ndax sonal naa ko trop chaque jour ma woo ko de engagé lii engagé léegi samay message samay wax ju bëri lépp si moom su ma ko ne ñëwal rek du si teg benn baat incha allah rabbi ñëw bi ngay ñëw Wakaam incha allah doo ko réccu bés dina ñëw nga réccu liñ fi yeex a ñëwee donc maa ngi lay remercier bu baax a baax di la jaajëfal bu baax a baax di wax ne aussi yéen itam daw leen si TikTok bi ngeen daal di def engagé 770 ngeen daal di abonné si compte bi incha allah lépp lu mu dugal rek dee leen ko partagé di abonné incha allah lépp dina baax bu soobee yàlla waaye itam maa ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan ak fu ñu mënti nekk si àdduna bi nuyu waa extérieur bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ba Allemagne nekk Belgique Aïda Diop borom Aidance nekk fii Sénégal ñëw na maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox waa ci waaye moom itam Aïda di ko wax ne ko incha allah rabbi bés dina ñëw ma invité ko balaa muy dem Belgique ma invité la ngeen taxaw yéen ñaar ndax moom loolu liggéeyam la mu ngi nekk Belgique di ko def yor fa benn salle bu mag a mag nekk foofu di fa am ñoo xam te ñoom dafay jàngal fecc ñi dañuy jàng ay théâtre et tout dina fi ñëw incha allah mais balaa muy ñëw dinaa jàpp jour boo xamante ne di nga mën a disponible ndax nga mën a dageek moom si plateau bi moom Aïda incha allah ndax doo ko réccul Aïda Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Aidance nuyu aussi Nafi Dramé borom Allemagne ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te Tandey Rama depuis France aussi ñu ngi koy nuyu ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaane partout dans le monde di leen ziar bu baax a baax di remercier bu baax a baax ki nga xamante ne tey moo fi génn tey sama taabal a tegu mooy duñu gis la ma sañse mi ngi noonu tey Souleymane Diouf fii la ma génnee ñoo bokkoon classe nag ñoo bokkoon classe bu yàgg mu nekkoon ku baax wax dëgg yàlla ma jékki-jékki rek seen kër nag muy ñoom dama ko xawoon rus dem ma dem fa rek mu ne ma yow moom gis naa ngay def ay publicité yu macha allah dama lay jox yére nga sol donc Souleymane maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la remercier si li nga xamante ne moom nga ma defal lu rëy la si man nee naa képp koo xamante ne bëgg nga ñaw bu mel nii grand boobu bu rafet bu léppiwee demal seeti ji Souleymane Diouf mu ngi marché Wakaam si kaw numéro téléphone am mu ngi nekk 77 986 33 11 77 986 ay waay yow bàyyi ma
77 986 33 11 boobu mooy numéro téléphone am man ngeen ko jël ngeen daal di koy woo yëre yi am na si yu baree bari boo leen si bëggee mu ñawal leen ko incha allah daal di leen koy livrer foo leen man si nekk couleur boo leen man si bëgg waaye itam bàyyiwul ñaw benn mu jigéen du góor ñaw mariage ak lépp lay def macha allah moo mbay style yëpp ñu ngi marché Wakaam ku bëgg rek lu baax dama seeta ji leen waaye kenn du tonton Azo Faye moom tam manqué nuyu baax a baax borom marché Wakaam tonton Azo moom tam dinaa la boole engagé ndax moom si li lay dox dafay bëgg jeunes yoo xamante dañu nekk si dara di def lu intéressant di def lu important macha allah ndax daf lay boole ak ñeneen ñoo xamante ne xam naa di nga ne sax ñi lu tax teelu ma xam ñi ndax moom noonu lañ nekkewul ak moom depuis OTV ba léegi te ñu booyloon ba léegi ñun ak ñoom ñu ngi doxal macha allah dañ koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér waaye ma remercier sama yaay bu baax a baax remercier samay rakk yaa nekk sa kër ga teel ma xale yi comme ni ma ko waxee saa bu ma amee disponibilité dem fu ma neex rek ñoom ñoo tax ñoo may téye sama njaboot defal ma leen li ma bëgg yëpp te damaa bëgg commandé léegi may gis nii damay toog naa defaral kii yëkkati lii te duñ si daw dara macha allah ma jaajëfal leen ñoom ñëpp bu baax a baax di remercier aussi engagé di leen jox di dage suba incha allah même heure nga daal di may jox 3x ñu tëjandoo ak moom merci beaucoup. Thank you.